balaa ngay dee booy tukki yow na nga bàyyi ba mën diñ ca jëlee lu mën a xew ca feneen dina tax nga mën xam ne kii nu ñeneen foofu mën nga faa gis lu yokku sax xameel booy tukki yow maman la yow lan la yow fan nga ne woon yow démb ba tey maa ngi toog. maman. amul maman amul papa. man fi mu ne nelawuma xoolal samay bët. maa ngi nii maa ngi xoole ba bët set. xoolal ni ma froissé. man bi ma ko toppee fi ma la waxoon naa koy kara bi ma nee ba génne la ma yoroon noonu la benn tubaab jaar foofu rek këf ko dugal ko ci kat-katam. benn lan benn tubaab. yow xanaa yow dugaluloo ko ci ruq. yow dama la ne nga dem ci ruq yow xam nga ruq ji ne. ah bon ci ruq ma. tubaab bi ma fa jaar moo tax man dama yaakaar ne tubaab mooy jinne sax. la ilaha illallah. jàngi nii nag léegi nu may def. ah yow mën na la nga defal ma liggéey bi óolu la tànn la ci diggu ñeneen ñi ñëpp bàyyi ñëpp jël la yow. parce que dama ne yow nandite nga. 100% la teg. dama ne yow nandite nga. man ñëpp wër. ah ak ñoo ma xam. ma di ko wax ba àdduna si yëpp dégg ma. yow ndekete yow lu tuuti lii nga xam ne rek. pare woon naa ak moom. dama la xoolal dafa xooloon nañ ko yàgg na. xam nga ne yow fi ma la tegoon yow neewoo fa yow. non yow tu n'es pas sérieux ah. si. non. si. mais yow li ma yaakaaroon si yow yëpp tas nga ko yow. non loin de là. Ismaël, je dois aller à Genève. Tu vas voir, je vais t'envoyer, tu vas aller voir un ami, c'est un Français. Tu vas aller le voir, après il va t'expliquer le projet, d'accord? mais yow déglu ma yaa tax ma jógee ba fële ñëw fi di galère nga ma bëgg bàyyi fi yow foo ko teg. J'ai un rendez-vous important aux États-Unis, s'il te plaît, il faut que je parte. États-Unis? Oui. Bah, léegi man ma jógee Paris ñëw Sénégal nga dem États-Unis. Je suis obligé de partir. Da ngay comprendre xoolal. toogal fii nga naan sa ataaya. waaw nekk bien la bonne va te servir. waaw kii soxna si. Mami waaw. Mami elle est partie dama ko yóbbu dama nekk mu dem Chine pour faire ses courses. Ah d'accord. Elle est partie xam nga defarwaat un peu. et su la góor a laajtee ay affaire lii secret la bul ko xool. waaw su la waxee ne ay laaj ndax xam nga fu Mami nekk wala affaire yooyu ne lui dis pas. ok dégg nga Mami est partie discrètement en Chine. ok d'accord. waaw ok. waaw c'est pas.
Grand yaa ngi ñaxtu ah fu mu demee noonu. non mais way man dama sonn man foog ma ñibbi quoi. mais lu war a loolu. dafa bëgg a ñibbi dafa bëgg a ñibbi. dama bëgg a ñibbi. oui. koo xam ne comme melax mënoo ko gis ah. mi ngi te mi ngi États-Unis mi ngi Italie mi ngi Chine mi ngi fu ne moom mu tax ma bàyyi sama lépp ñëw Sénégal pour moom mënu fexe ba gis ko mu toog wax ma. mais man dama yaakaar da nga ñëw Sénégal sax pour toog liggéey. loolu laa xalaatoon mais sama xel dafa tey. ah bon. parce que Lamine comme fit mi ngi États-Unis mi ngi France mi ngi. justement loolu laa la bëggoon laaj. yow Lamine en fait yow xam nga wax ma dara ci moom quoi man comprendre ma ko quoi ndax dealer la wala bon xaalis bu mu yor fu mu ko jëlee. mais yow nga dëkk ak moom si biir gàlle bi laajoo ko yow man ma jóge ba Paris ñëw nga may wax ay moo ni fal la ko jëlee. seexuñu wax quoi man moom seexuñu dara. yow nga nekk ak moom si kër man ma ñëw barki dëmb nga may laaj Lamine. mais non mais yow xaritam nga. waaw man fu ñëwee Sénégal rek laa koy gis. mais dama bëgg a xam ban genre bi la. gis nga lu mu la wax yow. lu ma la gëmloo ni lii ak lii moo ni nam man loolu la ñëwee Paris wax ma daf ma nee ma ñëw Sénégal pour ñëw ñibbi si mu jox ma moonin ma investir loolu laa wax ak moom mais laaj ma ko fan la jëlee dërëmam. gis nga man ak Lamine jamono ñu toll nii day mel ni léwal la des na 2e ak 3e xam nga 3e tarxiis la. fa lay jaaree daal di tarxiis li ma koy waajal. mais yow genre noon nga yow genre noon nga. man damaa ragal saa taay bi. non naanal attaque dara newu ci quoi yow xam nga rek. teel. doo naan. teel rek saa waay. wóorul. bi dara newu ci mais ku ñàkk sens nga léwal bu neex la. gis nga maa Lamine fu ñuy jaar ataay bii nga ma jox moo saa ko naan loo. dégg ngeen Ashraf Khadija est-ce que xam ngeen di tax ma woo leen c'est Lamine temps yëpp nit ñee ngi koy wax si biir dëkk bi ah ngi wax koo xam laa vous connaissez mu ne candidat la dafa bëgg nekk président pour defar Sénégal bu bees et vous vous rendez compte en plus il est soutenu par le lobby des émigrés parce que ñooñu faut pas les sous-estimer xaalis bi ñoom ñoo ko yore c'est une manne financière qui est derrière lui ñu ñëw di koy jàppale pour mu jël réew mi ñun depuis combien de temps ñu ngi toog ci biir dëkk bi di politique ñun fii lañ dëkk toute ma vie durant je l'ai consacrée à la politique j'ai été investi par le parti pour ma nekk candidat bi léegi moom du jóge bitim réew ñëw fii nii nar ma yàqal loolu duma ko nangu dégg ngeen réactiver ce réseau mouvement associatif association féminine en plus je suis en contact permanent avec sa femme Ashraf enlève tes lunettes su may wax ak yéen je sais ce que tu as fait Khadija dama bëgg nag yow nga wane sa xam-xam bi nga am c'est informatique defar sama image foofu noonu yàq image am quitte à ce que ñu boole ko sax ak xale bu jigéen ñu filmer après image yi nga tasaare ko ci réseaux sociaux yi je compte sur toi parce que xam nga ne bu ma demee ba falu yow yaay nekk sama chargé de com donc xam nga li nga war a def Ablaye yow c'est pas pour rien ma dugal la ci enseignement pour nga mun ma gérer le mouvement des élèves et étudiants téye ma leen surtout ñu mun leen contrôler ils sont très influents chez eux
surtout ñi nga xam ne dañu nekk ci milieu rural donc yow tu dois tout faire. Est-ce que je peux compter sur vous? Bien sûr. Sur le tas. Good evening, folks. On the flight deck, once again, welcome aboard Top Flight 5351. Top Flight 5351. Direct to Albany, Georgia. We are going to be number 5 for takeoff. At this time, I can go ahead. maa ngi nii chet xaw ma lan la may sentir lu bizarre ataaya bi ma góor a may man naan ko chet vraiment j'ai pas été prudent xaw ma lan la def ci ataaya bi mënuma wóolu xale bi dina ma yàqal samay ambition xale bi dina ma yàqal samay ambition moom comprendre dara xamul ne mami benn étape la rek ci sama plan yi ma bëgg a def. Saalum loo fa ñaan fekk ko fa seeni jaar-jaar ci Sénégal umpul benn mindaafoon ndax dañ daan bañ nooteel nasaraan ba sabab lii fu ñu tollu walleen ñaanal amin yaa rabbi fu ñu tollu walleen ñaanal amin yaa rabbi. ndaxte il est temps que immigré yi dellu si waaw ndeysaan maa ngi fàttaliku sama mbokk yi bi ma tukkee jaar ci désert bi gis ñii di dee gis jàmbaar yooyu di dem di daan doole ngir dimbali seen famille gis jàmbaar yooyu nga xam ne bëgguñu lu dul dimbali seen yaay gis jàmbaar yooyu immigré yi dem jaral leen lu nekk jaral na leen joxe seen bakken ngir dimbali si askan wi jar leen joxe seen bakken ndax ay gor lañu bëgguñu nekk fenn fa nga xam dañuy xëy le matin di xool njaboot gi duñu am lu ñu lekk duñu am lu ñu naan jàmbaar yooyee ndeysaan may fàttaliku sama début bi may dem si yeneen dëkk yi loolu yépp muy metti immigré xaalis ñuy joxe ci réew mi kenn xamul nu mu toll. Coucou. Comment tu vas? Ça va et toi? Ça va looy def nii. waaw gis nga suñu photo shooting bi. yéen seen photo yi dafa rafet. démb lañ ma ko jox. c'est très joli hein. C'est très beau. Ah oui. Alors chérie la bëgg a añee tey nag. bon lu bëgg. wala wala lu bëgg. déedéet wax ma lu bëgg ma toggal la ko. ceebu jën. ceebu jën. benn bay. non bu Mami Ndiaye. Mami Ndiaye. yaay bay. waaw loolu laa lay defal loolu laa bëgg. ceebu jën Mami Ndiaye dina ma neex. waaw chérie xale yu jigéen yi wër la nit yi doy na waar de. nii lañ may def si. démb lañ ma ko jox. c'est très joli hein. C'est très beau. yow de foog nga ñëw si seen bagage yi. mais gis nga samedi foog nga ñëw suñu défi. oui damay ñëw. si samedi damay ñëw. foog nga ñëw. Oui chérie. ma damay sonn. ñii ngay sonn nii. mais damay xale yu jigéen yi rafet yi wër la nii ngay sonn nii. ñii duma leen xool. xool ah bon. moo tax su ma paree damay yàkkamti ñibbi si. J'espère. man yow laa gis. seen photo yi rafet na seen yére yi rafet na. Et puis photographe il est fort hein. Les photos sont magnifiques. Ouais, super. Ok. Moi j'aime bien celle-là. Ouais, elle est très belle. seen yére itam dafa rafet. Ouais, dafa nice hein. Dafa nice trop. Gis nga bi ñu mel. Gis nga. Ci man la. Ci yow la de. waaw ci yow. maa ko valoriser hein. Xam naa loolu. man ne yow la yow nga naan nga ne man la man maa naan man ne yow la yow nga naan nga ne man la. ci digg bi foofu lay jaar mu am xal safara du ma daw Los Angeles Paris Rio New Delhi London Tokyo. Il me regarde pas. C'est moi qui fais tout, j'essaie de lui parler mais voilà. yow dañ laa jur wala juruñu la. ah man de looloo ma jaaxal. dama ne dañ laa jur macha allah nga nekk ni nga mën a mele noonu nga mele lan ngay nekk di souffrir ci koo xam ne nii du jël benn décision. xam nga ni man Lamine dama ko yàgg bëgg quoi. da nekk ci man ça fait très très longtemps. gis nga voilà bëggeel chérie du tax nga suul sa bopp suul sa taar suul sa jeunesse.
ça c'est yaa ngi dégg su fekkee ne dem na fee def la muy def takk koo xam ne nii xawma man li nga ma nettali dama tiit sax nag. non mais problème bi mooy lan moom moo topp jabar ji au fait mais jabar ji faale wu ko benn espèce man je sais pas booy yooyu quoi la topp. waaw mais lan la nara. man de loolu la ma jaax tey damaa wax essayé naa convaincre xaw na wàcc tuuti sax mais voilà quoi. dim naa wax ak moom neexal naa ko kaf ak moom et tout je lui montré genre dundu Sénégal quoi. wóolu nga Paris moo tax ma wóole yaay sama doomu ndey yow tamit. tase maa ngi moom na tase am moom ak man ñu lijjanti ay mbiram ensemble. kon mun naa kaa teg sa loxo. dama ne teg ko ci sama loxo. yow moom wóolu naa la yaay sama doomu ndey comme nañ daan joxalee. man ak yow lu ma metti nga faj ko. lu la metti tey dinaa ko faj. dëgg la ah kon teg naa lépp sa loxo. man la bëgg man la gis man rek du keneen defal ma lu ne wan ma lu ne yóbbu ma fu ne mësuma sori su ma amee naqar mu di ma yokk yaakaar daf may jege su ma tiisee mu di ma defal di xamul ne sama xol keneen dafa fees nan laa ko koy wax. Aminata oui waaw man la bien sûr waaw yooyu itam sama numéro xamee ko ah d'accord inconnu mais bon c'est pas des fois day génn en inconnu alors dama la woo parce que je dois venir à Paris pour faire des courses donc xam naa ne yaa ngi may xaar waaye cette fois-ci courses yi pour sama jabar la c'est spécial dégg nga bàyyi wax ji waaw su ma ñëwee nañu waxtaan amul problème. Man, j'ai pas envie de ma femme. nanga def. koy seet. bu dee Lamine ngay seet nekk fi. père bi nga xamee ni mënoo wax nag waroon ngaa toog seen kër ba mën wax ñëw fi naan ma lii lan la nii. bu fekkee da nga am koy seet Lamine la nekk fi. xanaa ku dul rus ba gis kilifa gu yor kurus nga war a mën a rus man kilifa laa ci réew mi. ah bon coow li nga xam ne nag moom lay dégg ci dëkk bi waa jàkka ji amee ma waa koñ bi amee ma dem ba samay soxna sax ni man aw ma fulla aw ma fayda loolu duma ko seetaan faw ma daal di koy lijjanti jur naa ñoo xam ni toll na ni yow. ci gis nga sama kër day jongama j'en ai chez moi ay jigéen ñoo xam dañuy daw ni muritu Baay Faal sama ginnaaw safaak marwa ngir dab sama bànneex ca bu ma waxee duñ ci teg baat. xam nga Lamine nekk fi da ngeen di ñëw heure yoo xam te ne du fi nekk ma ni leen nekku fi ngeen dama koy nëbb wala dama bon wala dama soxor ndax Lamine moom new fi te du ñëw tey ndax dafa dem voyage. gis nga gone dina yéeg ci kaw garab di séntu ci du gis dara mag toog ci suuf di gis lépp waxi mag nag dina guddee àll de waaye naa la xamal leen guddi day wàcc si fi nga xam moo di aéroport ci li ma la wax di nga ko gis te lii dinaa ko lijjanti. yow doon doo dem sa kër lijjanti say ñooñu lay togg rek te bàyyi problème mu jàmm. décidément yow de xaw ma ko la yar yow. maa ngi dellu sama kër toog ci sama kaw si jaada di leen listixaar di leen xaar Lamine nag su ma ko wooloo. dama daan toog sama kër woolu ko buy ñëw ay xel lay ñëwee parce que moom xam nañ man kilifa laa. loolu de wóoruma nag. te dinaa toog ñetti weer yoo xam du ma génn sama kër du ma gis jant bi te soxla bu ma mënti am dafay daal di faju yow ma xamul waaye soo moom moytuwul gën a doy waar. teel nag bërëb nga la. kon baax na kon baax na. merci li ma gën a affaire Sénégal dafa yëngu chaque jour benn melo ñëw bii moom kenn xamul ban la. gëmoo yàlla ak yonentam ba xaw ma lan nga war a gëm yow nga ne ca doñet ni ma xaalis xanaa dangaa réere mbir mi bur yàlla di borom xaalis ngir moo bind ki defar xaalis
waaye yow tey lu la indi bu dee affaire marchandise moom tey jënduma am naa keneen ku may jaay yu baax yu wuute yi ma doon jaay gisoo ma xanaa gisoo yii yëpp ci moom laa koy jëndee marchandise bu baax la yor bu dee looloo la indi moom jaru ko. dama ñëwoon pour ñu waxtaan ndax ñëpp kenn umpalewul ni yow yaay yaayu Gora te Gora temps yi situation yu muy dund daal doy waar goo xamante ni wante nag am naa ci solution. man solution boo ma indi safuma dama indil përëm naan ma or la waxuma loolu te yow sax li ngay dox baa ngi koy bëgg a xam di ñëw di dem fee di ñëw fii di indi di yow di jël fii di yóbbu du problème yooyu daal moom xajuma ci bu ma indil yooyu problème loo bëgg a def nag rek xam naa ko. salaamaaleykum. ça va. yow la Lamine. ah. Lamine. waaw Lamine. ah Maymouna. Maymouna enchanté. ça va. Ça va. ça va bien. Bienvenue. Ça va, tu as trouvé tout seul, tranquille? Ben, je connais bien Paris, quoi, mine de rien. Ouais. Tu viens Maymouna? Maymouna Gueye. yow yaay Lamine Mbengue. waaw. waaw mu ngoog kon tase nañ. maa représenté sama xarit sama doomu ndey sama nijoor waaw koo xam ne nii daal doon nañ ànd bu yàgg ba nga xam ne nii mënatuñoo sax compter at yi waaw ñu nekkee xale daal lañ daan ànd loolu lu ko métti nag métti ma te tey nag am na lu ma wax loolu tax ma jóge sama bureau vite fait parce que xolam dafa diis su xolam diisee moom franchement man dama koy yëg waaw nga baal ñu nag jéggal ñu mais fi mu nekk nii sama yaram man dafa tàng parce que lépp lu la mës a yaa ngi koy fàttaliku même ba ñu nekkee école xeex boo nekkoon dama cay nekk mel ni mbër dugg ca loolu yàlla moo koy def léegi nag comme woo na ma am na lu mu wax daal loo xam ne dafa réeral xelam te su sa xel réeree voilà comportement bii ngay am man xàmmeetuma ko ndax te elle se pose beaucoup de questions léegi nag góor da ngay nekk góor rek te nga jéggal ñu góor da ngay nekk góor wax lu leer taxaw wax lu leer waaw ñoo xam ni góor taxaw na parce que li ma wax daal lu ma xaw a jaaxal la. ba pare voilà un moment daal jigéen li ko jik li jig góor laa bëgg a wax sax jigul jigéen. soo gisee ma ñëw tey waxtaan ak yow ci situation bi Gora di dund parce que dafa doy waar daal te sama solution daal man duma la ko nëbb mooy Gora wujje bi muy wujje ñëpp xam nañ ni loolu mënu nekk loolu mooy benn te waa ji muy wujjeel dafa am xaalis waa ji dafa féex ba liw ba congelé te xam nga ni yow Gora situation bi su ci nekkee su ci génnee rek mooy yow tekki nga Gora tekki na ndax waa ji da koy indemniser waa ji dafa yor xaalis te boo comparé waa ji ak Gora mu ngi mel ni siq ak gaynde waa ji dafa yor ay kër yu bari la yore te boo bëggee sax mu utal la kër yóbbu la màkka jox la xaalis bu bari nga def loo bëgg a def. dañuy toog ba ci yàgg nii dootuñu amati temps boo xam ne dañ koy perdre daal te Aminata daal moom bëgguma daal ma toog am lu koy rëcc waaw fekkee da ko war a rëcc moom na leer rek xawma soxna sa man li ma dégg laay wax de. soxna bi moom mooy loolu moom moo topp. mami du mami la tudd. exactement waaw mami waaw mami daal moom moo nekk ci yoon bi daggal ñu ko. exactement mami. te ñu dañoo bëgg a avancer. voilà dégg naa seen wax léegi dama bëgg a xam parce que apparemment tribunal laa nekk quoi da ngeen ma taaj fii pour juger ma c'est ça. waxtaan na neex borom kër googu de Lamine la ko moom man kay instant yi li ma bëgg mooy nga convaincre sa doom mu jël ay bagage am dem Lamine sax am na benn kër bu am piscine soo leen bëggee ñu jox leen kër googu ak piscine bi ngeen jël. yëgaluma ko sama yaram sama doomam ma gënal loolu yëpp Gora maa ko jur du locataire boo xam ne dafa ñëw ci biir kër gi rek ma war koo def lu ma neex maa ko jur sama doom la yow ak Lamine nag seen alal jël leen dem seete beneen jabar mu lew leen moo gën. yow tu voulais ma réponse un peu plus clair. tu voulais ma réponse tu pouvais attendre mais nga taaj ma fii sa copine ba nga xam ne xaw ma
d'où elle vient. ii gis nga pam soo ko jëlee xar ko ci digg bi ah dootu nekkatu pam xaaj ak xaaj lay doon kii man ak moom benn lañ soo nee nii pom ba nii lay doon pam ba ñu mën koo lekk nag waaw c'est elle et moi c'est pareil waaw man ak moom benn nit lañ waaw looloo tax ma takk bi tribunal boobu nekk ko góo fa ba lañ la fay yóbbu nag looloo tax ñu bëgg laa tàgg nga wax ñu loo leer gis nga nag man nag xam nga ma Amina xam nga ni moos dama sama yaram dafa tàng waaw attaque laay bañ dëgg gu leer nag laa bëgg. c'est ça le problème parce que moom au fait kenn mënul jàppandoo ñaari la presse àll quoi. il faut que mu teg mënu teg fii tànk teg fee tànk. il faut que mu décider. njombar ga day dem de voilà njombar ga moom day daw tout quoi. wax li leer wax li nga xamante ni moo nekk ci yow ak li ngay nar ak sa bëgg-bëgg comme ça ñu xam pour mën a xam après par rapport ak ñun nu ñuy organiser woo quoi. man ni dama bëgg nga toog wala nga taxaw ci sa jëmm macha allah na la yàlla bindee nga taxaw ñu gis la waaw nga bañ fee nekkati di jooy guddi jooy bëccëg jeex daal parce que un moment Lamine maa ngi doon tudde sax neneen te pourtant temps yi yëpp yaa ngi ma doon wax ay waxam un moment da ngay teg lépp ci taabal bi voilà wax ji jeex xale la Aminata amul temps gis nga xale nag xale comme la ma la ko waxee woon sànq téléphone xale day jeex temps bi duñu xaar c'est nous qui courons derrière waaw toog nag di xaar loo xam ne nii ngelaw la ah loolu ci boppam moo war a dakk tey comme tu l'as en face yaa ngi nii sëñ bi man du ma nekk di la jëw yaa ngi dégg ku la gis xam ne xaalis a ngi xeeñ waaye xaalis rek mënta yoon nit yaa ngi dégg on a besoin d'autre chose un moment ngay tukki di dem di dikk dama lay wax sax beneen wax mu jeex ci tey gis nga ñooñu di tukki ah duma ko nëbb ci kanamam dama bëgg nga xam ne fépp port bu ñu nekk tous les endroits tous les lieux jigéen bu ñu bëgg a am dañ ko fay am su fekkee ne nag waxu la lu leer tey ba nga xam ne yow war ngaa tardé wala war ngaa avancé yow mii yaa ciy des. Si on peut se voir tranquillement. Ok, vas-y, entre. S'asseoir. Peut-être une petite solution qui pourrait vous intéresser. 2, des zéros, 2 millions. gëmoo yàlla ak yonentam ba xaw ma lan nga war a gëm yow nga ne ca doñet ni ma xaar xanaa dangaa di allo waaw waaw pour yàlla di borom xaalis ngir moo bind ki defar xaalis boo amee ala looloo te boole woo ca jaamu yàlla sama waa ji war ngaa tiit te gannaaw ga moo lu dul xaalis bu yombal xiyaamee fexeel mu jàlle la